allahuma salli ala muhammad wa ala ali muhammad. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. yéen mbokk yéen ñiy toog fii ci Al-Zahra TV ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar di leen baal xàqate di leen baal di ñaan yàlla nañ yàlla jéggal suñu rëcc-rëcc nangu ñu suñu jaamu yàlla yëpp. tey rek ñu ngi ñëwaat fii seen émission bii ñuy wax kàddu daara yi ñu seet yi suñu sëriñ suñu magu daara oustaz Ibrahima Thiongaan fii ci Kawsara Fall ci institut islamique Tafsir Ibrahima Diouf. xam naa balaa ñu ko jox kàddu dañuy bàyyi benn xale mu ubbil ñu incha allahu rabbi bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى رسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين صدق الله العظيم. ما شاء الله barakallahu fiik alxuraan ji am na solo lool te jaar na lool xanaa dañuy dugg directement rek ci waxtaan wi bàyyi oustaz ma nuyoo ñu gën a dugg ci waxtaan wi. ñu jox seen wàccu baax di am kontaante ak mbégte seet si bi mu ñu seet si ñu xam ne ñoo bokk liggéey bi macha allah ak ñi mu ko seqal ñépp nag yal na yàlla gën leen a dëgëral te dëgëral ñu yàlla aar leen te aar ñu yàlla sàmm leen te sàmm ñu sàmm kër yi sàmm àll si barke alquran. mais oustaz bu ñu bëggoon xam kan mooy oustaz Thiongaan. waa kii Ibrahima Thiongaan lañ koy wax. di doomu Jibri Thiongaan ak Famala Jaan génne kokki donte bëri na bërëb yu ñu jaar waa génne kokki fondement bi yépp nag mi kokki daara Ahmad Sakhir Lo yàlla nañu ko yàlla fayal macha allah si liggéey bu rëy boobu mu liggéey si àddina ñëpp xam ko foo ne kokki rek xel yi daj lu bëri nit ñi wóolu la di jël seeni njaboot ci gox boo nekk rek gox yu feccantoo yi ak si maire yeeg région yooyu yëpp nit ñi dañ lay bàyyi xel bu baax a baax boo nee kokki bon ñun war nañoo am ay taxawaay ak i taxawin taxawaay dafa am taxawin bon war nañoo am ay taxawaay am taxawin xam fi ñu génnee foofooy fan fi ñu génnee nag buñ ko xamee di ko lewet sëñ bu yaatu te yaatal te lewet daan wax bu sañoon ku ne salaamaan si daara ji mu sol la alquran fay sa ndey fay sa baay
boo ñu gisatee yawmal xiyaam loolu ñu ko wax si réew mi bëriwut moom de moo daan wax loolu kon képp ku fa génnee rek bàyyil xel si kàddu googu ak baat boobu nga xam ne daana ko wax ak yaatoom lool si côté bu ne ak lewatam ak taxawaayam si réew mi ak si àddina bi kon ku fa génnee rek war nga fa am ab jàngat beneen taxaw boo taxawaay nga xam ne fii kat génne naa fa ndax dafa am bërëb yoo xam ne bu fa nit jaaree ba génn war ngaa am nooy doxee ak melokaan ak doxin si yaatu si yaat la si taxawaay ak taxawin yu am solo ñu ràññee ko si réew mi ak àddina bi yow fu ma fi génneet war naa am jeexantal boo jëlee foofa. macha allah barakallahu fiika mais oustaz ñu ngi laaj yow daara ji yow yaa ko sos ñu tudde ko Tafsir Ibrahima Diouf kan mooy Tafsir Ibrahima Diouf ak lu waral tur yi. waaw daara ji de waaw maa ko sos nag ñu tuddee ko Tafsir Ibrahima Diouf Tafsir Ibrahima Diouf dafa nekkoon macha allah ki liggéey daara ji waajuram la ko tuddee nekkoon ku borom xam-xam ku jàmbaaroon ku amoon taxaw si réew mi ku amoon taxawaay si réew mi ak àddina waa ku amoon taxawaay si kees macha allah di imam di tafsir di borom fit di borom xam-xam moo tax ñu ràññee Tafsir Ibrahima Diouf boo diggee jàkkay jumaay Kelma alaaj sax nee nañ ma bokk na si imaam yi waane boo diggee jàkkay taax ko foofu tamit njabootam di Tafsir Babacar Diouf doon na ko jiite bokkoon na si macha allah si kilifa si kees waa nag doomam di Baye Ablaye Boy daa di jóg taxaw dekkalaat daaye waaju daara la yoro woon doom ji jógaat taxawaat dekkalaat daaye waajuram loolu moo indi fii yàlla dogal nag biñ fi nekk mu tàmbali ko booba de mu nekkoon nañ si ay daara war nañ waane bi yàlla dogalee kat mu soxla am na fuñ nekk waane booba mu wax ak kuñ naan Mëxëri Njaay mu kokki la mokkalee sa mokko njëkk doomam fi la mokkalee muy Alsaan Njaay yàlla dogal bi mu ko waxee mu ne ko kenn mënumaa nekk fépp waa kenn la sama xel daj muy congaan bi ma woo téléphone ma gàntal mu woote mu ne ma yaa ma doy nag da foor boobu maa ngi sama waajur bi ma ko waxee mu ne ma yaa ma doy lu de bul fi teg kenn jëlal fi nga nekkoon nga joxe nga daal di dem toog xaar fa yàlla nit nag fu mu toog xaar yàlla danga ko fekk incha allahu rabbi ñu toog fi xaar fi suñu borom subhanahu wa taala ndax ku yàgg si teen baak fekk si la man sammata nabaata an batat ku yàgg si teen baak fekk si la ñu toog fi xaar ba liñ fekk ñu fi macha allah bi mu dikkee yaatal nañ ñi fi mokkalee alquran tamit macha allah ki fi njëkk a mokkal alquran mi ngi dëkk jaayaat ñi fi mokkal alquran bu ñu doon wàññi daanaka fukk ak benn mën nañ ko si diggante bu gàtt l'an 2004. l'an 2004 lañ sos daara waaw si loolu yàlla dogal na ko bare nañ saanakaan mu jot ay ñaar ak ñett ak ñeent di fi mokkalee bare nañ fi mu toll nii am na ñu ñuy yaakaar ñu mokkal waane am na ñoo xam ne ñu ngi si yoon wi daanaka incha allah léegi ñu àggal ànd ak ustaas yi nga xam ne si ne ñu ngi jàppale si daara ji ak liggéey bi ak koo xam ne si yàlla dogal na ko mokkal fa la nekk si franco arabe ak majalis ñu jël ko fi mi ñuy jàppalante si daara ja ndax daara yaatal la laaj daara xëtut da ngay yaatu da ngay yaataal mbir mi jëm sa kanam. daara ji internat la wala daara externat la. waaw boole na internat ak externat. boole na ñaar ñëpp. macha allah bu fekkee internat ñi fi nekk mën na 66. bu fekkee ñi nga xam ne si yàlla dogal ñuy jàng di waaj mën na 52. ñoo xam ne nekk nañ fi. waaw biir daara ji programme daara ji ni muy doxee comme ni kokki doon doxee. waaw programme daara ji ñi ngi doxee ni kokki doon doxee macha allah ak njàng mi danañ yeewu 4 heures 5 heures di jàng ba 7 heures ñu arrêté ba 9 heures ñu tàmbale waat bu 9 heures jotee ñu tàmbale fekk ñu ndekki ba pare ñu tàmbale waat ba midi wala midi tam ñu arrêté bu 3 heures ñu tàmbale waat bu julli jotee ñu julli takusaan continué ba 6 heures ñu arrêté bu 6 heures jotee bu ñu arrêté bu ñu jullee teen ba pare
nekkaat si ba 10 heures si guddi ñu arrêté waat. daara ji góor ak jigéen yëpp la jël wala góor dong la jël. waaw daara ji yàlla dogaloon na góor a jigéen waane nag góor ñun lañ gën a jëm. jigéen xanaa ñi fi nekkoon wàcc mën na ñaar ñett rek. ci lañ yemoon. waane daanaka de sunu xelang si. waan nag góor daal moom lañ gën a taxaw. léegi xale yi bu ñu jàngee mokkal ban programme lañ leen tegal. waaw xale yi buñ fi mokkalee ba pare ñu ngi leen tegal programme comme ni ñuy jàngee da nga jàng tilaawatu jus awal bi jus saani da nga jàng musum saxiir bi jus saani da nga jàng nahu da nga jàng yóbbu boo paree da nga jàng durs awal bi da nga jàng lasta da nga jàng asmaa yi noonu nga koy toppee asmaa yi zaara muqaddim ibnu ashir noonu nga koy toppee ba dem di continuer waaw majalis la ñuy jàng di ko booleeg arab bi waane majalis bi daal dañ ciy xóot bu baax a baax waaw dañ koy xóot baax a baax. waaw xam nga daara ku ne daara wax ay jafe-jafe. daara ji yan jafe-jafe lay jànkonteel. waaw daara moom si jafe-jafe ci lay dund. ku dund daara ñun ñëpp rek xam ne daara dana dunde jafe-jafe. léeg-léeg facture courant bi ñëw facture ndox mi ñëw cher lool waa ndimbal suñu borom rek ndimbal suñu borom. ndax bu ñu xoolee ne ñiñ fi daje ñëpp ëpp ki doole social mënut a ñàkk waane léeg-léeg dana toll foo xam ne am na ñoo xam ne ku leen dimbaliwut duñ jàng am na ñoo xam ne ku leen dimbaliwut duñ jàng waajur yi danañ am yéene yaa yeeg parents yëpp muy bàyyi muy si nijaay mu danañ am yéene seen doom jàng waaye léeg-léeg dëkk bi sant ndaw wala sàll maanaam il faut que nag nga am taxawaay yoo xam ne yow kat da ngay jaayante bàyyi xel fa nga jógee dañ laa jàppale woon ba nga taxaw bon war ngaa fay bor delluwaat buum sa booy ba nga jàppalewaat ñeneen waaw moom la man loolu laa gis bu ma mënoon sax la sëñ bi waxoon dama koy wax moo tax boo xoolee daanaka ñu fi ëppi doole social la nga fi social bëri na fi lool bon ñun soxla nañ dimbal ba si problème mu dund bi sax léeg-léeg ñu xaw si am problème génn yàlla dañuy dimbali am ñu fi toog dañ jàppale ñuy génn di yalwaan donc moom ñëpp a baaxoo yalwaan xeeti yalwaan yi dafa wuute waaw donc ñëpp a baaxoo xam ne donc moom day yalwaan waaw loolu nag léeg-léeg mu fekk ñu si léeg-léeg rek ñu dajeeg macha allah am na ñu siy jàpp nag suñu Baye Abdoulaye Diop yàlla na fi yàgg Diouf yàlla na fi yàgg te wér moo tabax fii yëpp si jumaa ji si kaw si suuf ak fii yëpp waaye teewul mi ngi jël loxaam ak i njabootam ak njabootam si Ibrahima Diouf ñëpp ak njaboot ba ñoom ñëpp ñi ngi bokk seeni doole dajale seen doole di indi fii ba koor jotee dañuy dajale teraanga ju yaatu bu dul koor ak yëpp dañuy daj teraanga ju yaatu indi ko fii dimbalee ko daara ji macha allah ñu ngi def seen kemtulaay kattan ak soxla ko leen si jàppal ak ñeneen ñu si jàpp ak ñu ngi def si yoon yàlla daal ñu ngi leen di tàllal loxo yi xam ne daara la soxla na ndimbal te daara ñëpp xam ne soxla na ndimbal. daara ji daa mel ne am na ay projet yoo xam ne bëggoon na cee jëm. waaw daara ji am nañu projet ndax am nañu yéene fii si ginnaaw fii si kaw la yëkkati fii mbaar mu yaatu mbir mu gën a yaatu xale yi di nekk foofa ndax mu gën a yaatu ndax mi ngi xat mbaar mu yaatu mu gën a yaatu si kaw projet boobu am nañ ko ñuy taxaw tim si projet mo pompas wala teen boo xam ñu ngi koy fay buñ ko mënee amit di ko tàllal loxo yi jullit yi ndax xam naa ne fay facture bi léeg-léeg mu cher lool boobu tamit ñu ngi koy tàllal soxla nañ lu jëm si teen wala pompas lu jëm si dimbali ndox daal moom gën nañ ko soxla lool. waaw est-ce que yéen a ngi jot dimbali jëm si wàllu mairie bi wala si état bi yooyu wala. loolu moom mus fee am. waaw mus sa am. waaw maam am de kii seen waay jàmm rek ñooy ñëw di jàpp daara. waaw sunu jàmm sunuy xarit sunuy mbokki taalibe daal ñooy ñëwaat di jàppaat si daara ji ak sunuy soppe sunu yooyu waaye ndimbal lu jógee si mairie wala mu jógee si état wala mu jógee feneen fii moom yàlla dogal na loolu mus fee am. waaw yan kàddu ngay tëjee. waaw di sant rek macha allah di sant Zahra TV waaw di sant góor gi nga xam ne si ne macha allah moom la ñu war a njëkkee moo defal bërëb bii yàlla na fi yàgg te wér ay njaboot ak ñi ko seq ñëpp waa kër Tafsir Ibrahima Diouf macha allah taxawaay yàlla nañ fi yàgg te wér waa ñu nit yàlla nañ fi yàgg te wér ñu jàpp si daara yi ak ñooñu daara ñooñu alxuraan
ak ñi yëkkati islam ak sëñ daara yeeg kilifa yi réew mi kilifa àddina yi yal na yàlla tàppe xol yi def ñu dëgg-dëgg ay jullit ñuy dimbalante wataaw na al bir wa taqwe wala taw al ismi wa duwaa ñu dimbalante si mbaax ak ragal yàlla dimbalante te yàlla rek tax di jàppante te yàlla tax di yëkkatindoo di tegandoo te yàlla tax kenn bañ a xeeb kenn bañ a cof kenn ndax buñ xoolee li yàlla bind si kaw suuf rek soot Israël li mu bind lépp doomu aadama la si gën a fonk wala xad karam naa bani aadama wa xamal naa fil barri wal bahri wa razaqnaa min tay fadana ala kas min man xalaqnaa tafdilan li si géej gi li si géej lépp lu baax ngir doomu aadama bon doomu aadama dañoo war di fonkat damay faral di wax benn waat na ma ne docteur bu seexlu am malade du ko faj bon kenn warut a seexlu kenn rawatina yow mi liggéey islam da ngaa war a tëddee njaaxaan nit ñi ñëw nga mën a àggale sa mission bi nga bëgg yàlla àggale ko fa mu bëgg mu àgg macha allah di gërëm rek di sant sëñ Maxtaar Diop mi nga xam ne si ne sunu soppe la macha allah sunu wëllëra ñu bokk bërëb bañ génnee mooy daaray Koki am taxawaay yu am solo ay nal yu am solo lu mu nal yéene na ñëpp jàmm sunu borom inna laa waasun alim sunu borom dafa yaatal bëgg ko yaatal moom nag si tànk yooyu la nekk yal na yàlla gën ko dëgëral ak magam ja oustaz Maxtaar Diop ak ña koy jàppale si daara yëpp macha allah ku ami taxawaay la damay wax na sax moom léeg-léeg dama koy xoolee sëñ Ahmad Saxiloo donte mun ngoo nekk si oyof ba si yaatu si jëflante ba si njaxlaf ba lépp rek bëgg lépp jëm kanam fonk dongo yëpp weg ñëpp yal na ko fi yàlla yàgg te wér waa yu nit yal na fi yàgg te wér waa sëñ Matar yi yàlla na fi yàgg te wér ak ñi koy jàppale ak ñi jaaroon si ko ak ñi jaar si daara yëpp ak sëñ daara yëpp bis bee ñu jublu si muy bis Koket yàlla nañ si duggee bisimilah génnee si alhamdulilah nal yi ko naay ak ñi ko jiite ñi si jàpp yëpp fañ bëgg àgg yal na yàlla àggal ñu ko si barke alquran kontaan nañ bég nañ yal na yàlla kontaan. mbokk yi comme ni leen ko waxee woon nag xam nga daara ji dafa nekk ñaari partie première partie mooy xale bi day jàng alquran ba mokkal comme ni nga xam ne daara yi bëri noonu lañ koy defee boo demee daara ju mel ni Koki ak daara si aju xale bu ñëwee alquran dong lañ koy jàng ba mokkal su mokkalee dañuy jàll ci beneen étape mooy jàngal ko xam-xam dafa am benn góor gu baax ku doon wax naan alquran dong boo ko jàngee yàpp la waaye yàpp ñurul la waaye li koy togg moom mooy xam-xam ci wàllu xam-xam boobu kuy wax kii toog suñu wet di wax oustaz Abdoulaye Niang moom moo ko yor di borom xam-xam nekk koo xam ne léppam diine la nañ ko déglu soobu yàlla ñu waxtaan daara ji ni muy demee ci wàllu xam-xam majalis bi ni muy demee bisimilah oustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk ji di gannaaw bi ñu musla ci seetaan sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ko nekk ci turam ak santam di rafetlu it teewaayu gan gu tedd gi nga xam ne moo teew ci sun kanam waaw fa tabarakallahu li ñu wax moom ni mu ko waxee rek moo demee moom la demee ndax alquran moo war a jiitu ci xolu doomu aadama bi ndax mooy waxu yàlla ndax nit ki boo ko bëggee jëme ci yàlla da nga koy jël waxu yàlla dugal ko ci xolam ba mu placé ba pare léegi nag fokk togg boo ko toggee ba mu ñor fokk nga def ci xorom soosu mooy tax ñu mën a lekk ñam wa ndax lebar ga lay dàq loolu nag mooy waral fokk nag diine ji bu jàngee xam-xam alquran ba pare balay julleem mën a baax mu jàng fiq boobu noonu mooy def bu demee ba am jafe-jafe ci biir julli fiq booba mu jàngoon moo koy defaral julleem moo tax yàlla wax ci hadiisu qudsi nag fa'rifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduuni mu delluwaat fa lee nag fas'alu ahla dikri in kuntum la ta'lamuun mu waxaat fa lee nag laa yastawi llaziina ya'lamuuna wa llaziina laa ya'lamuun kon fi mu ne boo seetee aaya bi ak hadis bi fa tabarakallah xam leen ci man ndax yàlla mën na ci koo xam jëhratan xam leen ci man ndi ngeen ma jaamoo ñu ne buñ xamul mun a dem leen ngeen laaji borom xam-xam yi nga dégg ci ne borom xam-xam dafa war a jàngale nga dégg ci ka xamul dafa war a jàngi ndax boo ko defee bala ngaa jaamu ya soo xamee ba pare mu des jëfee yàlla ne nag wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisiin léegi xam nga teg nan la ci yoon yaa ci des na sell boo sellee rek ma am ci tu sellul man ma toog kon xale bi nag buñ ko jàngale xoon pare danañ leen jàngal majal li dale ci laxdari muxaddima
asmaa yi lépp danañ leen ko jàngal ak téere asraat yu weex yi danañ leen ko jàngal waaye yooyu ñooy jiitu téere ba ci ak waxi mag ñi ndax it wax dëgg yàlla nit ki bu bëggee dundam rafet ak i bokkam na déggoo ki waajuram ndax li nga fekkoon sa bay dund ci ba be jaaw ci yàlla gërëm ko ci bu ko génn jàpp ca tag fa sa tànk ndax bu fekkee na ngaa fekk kilifa jaar ci yoon wa baax dama ne boo ko déggalee ci yoon wa ngay jaar kon nag fa tabarakallahu gone it ñu ngi leen di former ci wax waaye daara ji fa tabarakallahu ku ne xam na daara am na jafe-jafe ndax ni ko borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñoo samp daal ni ko bëgge su fekkee cofeel googu ñu ko bëgg ci seen xol yaatu woon na ci doomu aadama kon jafe-jafe alxuraan jafe-jafe daara du bëri waaye nag noonu lay àdduna waaye du tee rek nga wax si yëkkati sa kàddu wax ni mu demee jaamu yàlla bu ci ne moom dana def loxoom ci yoonu yàlla ndax yàlla def na wa anfiqu fi sabilillahi lu ngeen di dépassé def leen ko ci yoonu yàlla te waxaan ne wa ma anfaqtum min shay'in falaw yuxlaf lu ngeen def ci yoonu yàlla maa leen ko joxaat ndax koy joxe di joxe buñ ko joxee dana yàgg di joxe fa tabarakallahu ñu di sant yàlla bu baax a baax waaye di tàlla suñu loxo ndimbal ndax it ku bëgg a dimbale xale yu ñu toll bu feebaree kenn ko ci fekk moom imam Congaan jàmbaar la lool ci alxuraan bi ci dund bi ci faj gi ci sangu bi ci lépp daal taxaw ne ci képp talay kattanam ñuy ñaan yàlla kattanal ko yàlla dimbali ko boole kooku ñi nga xam ne ñooy def seen loxo ci diini ñu ngi leen di tàllal ko ñi ñaan daal aw fanum gudd bu baax a baax a baax ndax it wax dëgg yàlla mooy imam mooy jiitu ñu topp ci waaye ñi nga ñaan dimbali daal ci bépp côté ndax liggéey bi yàlla bi mën a dox ndax li bu doxee rek diini ji yaatu te bu diini ji yaatu dund ci xol yi dundin bi waxin bi de lépp day rafet in ahsantum li anfusikum bu ko defee ñu gàttal mu nag da xam ne moom daal fa tabarakallah sant nañ yàlla di ñaan nit yàlla na yàlla defal nu dégg ak topp di ñaan nit yàlla jéggaluñ suñu bakkan nangaluñ suñu jaamu yàlla gannaaw suñu bakkan sahadatu daare ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw jazakallahu xeyran oustaz kàddu yi am na solo lool comme ni ko oustaz waxee rek daara ji lenn ko tax a jóg mooy jàngale ak yar waaye rawatina rek yar mi nga xam ne suñu mag ñi moom lañ yoroon mooy jàngal la majalis waaye jàngal la tamit téere yi nga xam ne moo nekk téere mag ñi moo xam téere maam borom Sëñ Tuubaa la moo xam téere maam Alaaji Maag la moo xam téere Baay Ñas la yooyu yëpp dañ koy jàngale ci daara ji ngir teg xale yi ci yoonu siraatal mustaqim waaye teg leen ci yoonu sunna. salaam wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu oustaz kàddu yi am na solo lool mbokk yi kon lii leen indiloon ñu ngi ñaanal daara ji baax a baax yàlla sàmm daara ji aar fépp fu daara nekk waaye tamit di ñaanal tamit mbokk mu baax mi nga xam ne moo tabax daara ji di Serigne Ablaye Diouf di ñaanal tamit waajuram bu baax bi mu tuddee daara ji tamit yàlla xare ko àjjana ay fal suuf ci kawam di woo mboolem jullit yëpp ñi def ni moom ñi nga xam ne yàlla mënal leen ne ko ñu jàppale daara ji ak fépp fu daara nekk ndax bu dee daara ji nga xam ne moo daaray Tafsir Ibrahima Diouf njàng mi wér ma ngi fi ak yar ma ngi fi te loolu dong la ñuy doyee daara kon ñu ngi ñaan fépp fu jullit nekk te mën cee teg loxo tamit nga teg ci loxo mbokk yi ñu ngi leen dox dig daje seen beneen émission seen beneen daara ci kaddu daara yi ngeen ànd ak seen mbokk Mouhamadul Muxtaar Diop asalaamaaleykum. te fonk alquran a fi nekk leneen nekku fi.